السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم Cheikh Moukhtar tey dafa mel ni dellusiwaat nañ ci géej gi. wallahi Cheikh Bachir. ngir utal daara ji am ndawal. waaw. Cheikh Moukhtar dafa am sual bu ñu la bëgg a laaj. mooy dañoo gis ni l'islam lépp luy métti. dafa ko xaraamal si jullit bi ba mu des méttul géej. ñu lay laaj ban jàngat nga ci joxe. la ilaha illa allah allahu akbar Cheikh Bachir. allahu akbar. wallahi Cheikh Bachir yàlla daal mooy yàlla xoolal moo tax ñun jullit ñi dañoo war a siggi wane ni ki nu gëm mooy ki mat a gëm muy borom bi subhanahu wa taala allahu akbar bokk na ci xéewal yi ñu defal moom sunu borom allah subhanahu wa taala mooy xoolal géej gi yàlla mboolem façon médd yi ci des yàlla daal di koy xaraamal wala la ci ëpp ca jëri ja yàlla xaraamal ko ni bu dee géej gi nag moom méddam dagan na géej gi loo ci génne jarul ngay rendi médd ma dagan na laa ilaha illa allah yonentu asalaam benn saxaabi dagani waa ñun bu nekkee ci géej gi di la géey amuñum ndox ñu amuñum ndox ñu war a jàpp ndax ndoxam géej bi mën naa jàpp yonentu asalaam ni ka huwa tahuru maa'uhu l-hillu maytatu géej waxuma la sax nag ndox ma daa laab waaye la nga ca génne ci loo xam ni reyuñu ko rendiwuñ ko leen loolu dagan na waaye Cheikh Bachir man li ma gën a yéem mooy xoolal yaboy yi nekk ci géej gi ni mu bare xoolal yaboy yi ñuy jaay ci marché yi ni mu bare bu fekkoon yàlla dañu yaboy bu mu mën di doon nan ko rendi lu ko mooy rek nan ko rendi ba muy dund lu ko mooy rek te xam nga ni aw jën daanaka ba ko génnee géej gi du yàgg ci jéeri ji la di dee laa ilaha illallah bu fekkoon ni mool wi day jàpp ndoolu mat junniy jën yàlla ni ko junniy jën yëpp rendi ko jën wu ci dee rendi woo ko jën wi mel ne xaraam na xoolal bi yàlla waxoon loolu Cheikh Bachir moo tax ñu war a xam ñun ñëpp ni yàlla moo gën a yërëm jaam yi seen bopp wallahi benn borom xam-xam nee na bu ñu doon ba yomal qiyaam yàlla dal di ni ma atte la wala sa yaay atte la loo ciy tànn ñu ne ko sa yaay atte de moom nga dem àjjana mu ni wallahi yàlla atte ma moo ma gënal sama yaay atte ma ñu ne ko lu tax mu ni yàlla ni ma yërëme sama yaay yërëme wu ma noonu wallahi wax na dëgg Cheikh Bachir yàlla nañu yàlla boole ci ñi koy wéetal ñi nga xam dañu am tawxid am siqa billahi subhanahu wa taala am tawakkul am yaqin ci suñu borom subhanahu wa taala mooy lu wóor ni dinañ dajeeg seen borom hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh